di gis liggéey bu rafet bi nga xamante ni mu ngi koy def mais Tata Kebs yaakaar naa ne bu ñu Youssou Ndour bu fekkee ñun Sénégalais xam nañ ko yéen ñi ngi liggéey ak moom yéen a ko gën a xam à quelques mots mën nga mu résumer te Youssou maa jigéen doon salaamaaleykum. waaw c'est maaleykum salaam. lamb naa la maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. ah loolu de c'est une grande question. posé nga question bu rëy ak mooy Youssou Ndour. waaw te foog naa ne benn fan doy tontu. waaye dañ ciy wax aslu àq rek li nga xam nañ ko ci. tout ça sénégalais. mu bëgg réewam. koo xam ni ñun ñëpp dañu màggandoo ak moom. à travers sa musique. et sa belle voix moo àndandoo ki nga xam ne moom moo di Super Étoile. c'était pas évident parce que au début woykat amuloon image boo xam ne image bu baax la woon. donc du coup moom bokk na ci ñi nga xam ne révolutionné nañ ko defar image bi ba nga xam ne kenn ku nekk tey ji bëgg nga sa bopp doon woykat. beneen point bi il a internationalisé la musique sénégalaise. jël ko yóbbu ko au-delà de nos frontières. beneen bi nga xam ne def na ko c'est un entrepreneur. parce que tam ubbi na ay boîte yoo xam ne ay nit a ngi ciy liggéey sur le plan économique muy jàpp ci réew mi muy jëm ci kanam. beneen bi nga xam ne def na ko mooy dafa woy lépp woy bi nga xam ne woy na ko lépp nag mu nekk un avant-gardiste nekk koo xam ni c'est un futuriste ndax boo jëlee ay son yu mel ni nga naan billaay xaalis neex na xam naa ci dara sàllaaw bu ma ci amee saako du ma teree nelaw ay année 73 la woon te léegi ñëpp ngi daw jëm ci xaalis. beneen bi nga xam ne woy na ko woy set mu woy ci hygiène ñu jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllum environnement nga gis envergure bi nga xam ne am na ko toujours woy na ba woy ni dirigeant africain yi nañu booloo doon benn dëkk moo fi doon lim ay woyam kii woy ba woy li nga xam ne moom moo di dans la vie sociale xale yi bëgguma am doom muy taxawaalu bu mu ko doon lim tey duñ fi jóge discographie Youssou Ndour bu ñu ko tojee niñ ko war a tojee da nga ciy génne yoo xam ne amaana nit ñi sax xëy na déglootuñ ko mais booy xool base ak fondement dafa am solo te base bi nga xam ne teg na ko ci musique dafa leer ba moo tax ñu koy wooyee le roi mu nekk nit koo xam ne nit ku simple la ku effacé wu ñun ñi di liggéey ak moom dañu toog ay temps duñ ko gis duñ ko dégg da lay dénk ba pare bàyyi laak mbir bi mu nekk koo xam ne daal liggéey na pour Sénégal au-delà de nos frontières kon yàlla na yàlla yàggal taxawaayam mënuma résumer kan mooy Youssou Ndour ci benn question ngir benn réponse mais lii laa ci mën a wax. ci doom boobu nga taxaw way ko mu wax ko Youssou Ndour moo ko way fa la ñuy taxaw ñu gis ni beaucoup de parents dañuy fuir seen responsabilité mais y a des enfants yu nga xamante ni dañuy sonal seen i waajur est-ce que tey ak xale bu jigéen bi nga xamante ni ko violé ba pare rey ko Youssou Ndour way na wayaat prévenir parents yi mais parents yi dégg ñu li nga xamante ni moom Youssou Ndour wax. xam nga dafa woy sinébar ñëw bu am solo dafa woy sinébar wax ci ne ku koy utiliser doo bëgg sangu doo bëgg lekk li muy woy sinébar nañ dem kër ban at la wax te kii wax nañu ne dafa laal ci sinébar donc liggéey bee ko waral. planétaire ki nga xamante ni way na lu nekk ci àdduna yéen ñëw aussi yéen ñi nga xamante ni yéen a liggéey ak moom ak quelques mots mën nga ñëwal wax kan mooy Youssou maa jigéen Ndour. Youssou mooy the roi bu ñu nee roi mooy njiit mooy koo xamante ni the king. The king is a leader. The Youssou has always been a leader. Pour Sénégal rek mais pour Afrique pour àddina bi yëpp Youssou mondial la. Du coup ñun liggéey ak moom sant yàlla la. bu ñu liggéeyul woon ak moom sax le fait que ñu nekk africain nekk ci keppaaram rek sant yàlla bu baax la. Du coup sama voice bi dafa dee parce que boobu tey maa ngi liggéey. Exactement waaye tey li fi am tey mosuñu ko gis Sénégal. mais yéen ñi nga xamante ni yéen a liggéey ak moom naka ngeen di dundee commentaire yu négatif yi teg ci garam bi Youssou Ndour dimbaliwul kii dimbaliwul kële. ku dul dem ak ku demul mënul xam kuy dem nan lay def. moom ñàkk dem bu ma ñàkk dem foofu la toll. donc ma tolloo rek ngay jëfee. donc ñun liggéey la ñu xam. fight mind the business nekk lu ñu war a nekk et tout. Cette fois-ci on a vu une jeune fille violée et tuée en tant que jigéen loolu métti na ñëpp képp koo xamante ni sénégalais la bi ñu yëgee mbir bi naka nga ko dundee. c'est triste c'est very sad parce que loolu waroon na jeex Sénégal waroon na jeex Afrique waroon na jeex Gambie waroon na jeex ci monde bi. viol dafa nekk loo xam ne dañ ko war a arrêté much more xale li ñu naan child abuse loolu dafa war a jeex. warut a existe di ko def dañ ko war a téye moom dafa war a dund plus que ça. merci beaucoup Awa. merci. aco mu ngi noonu kii nag Jabe Ndiaye la alias Awa Kiné léegi jamono fu mu ne nii moo koy yëngal tey nag ñu fekkante fii ci le grand bal de Papa You gis nga lim sànce ma bàyyi ko mu nuyoo madame Diouf jabaru patron sa patron la maa ngi lay ziar. delloo naa la ziar di ziar ñi nga xamante ne presse Nganda di leen nuyu
di la kontaanee. mais Jabi gis nga tey li nga indi ci grand bal bi ma bàyyi nga dugg. non mais kilifa gi foofu nii nekk fi yow laa laaj tontu ma ci loolu rek. waaw dama def comme que dafa xaw a sedd tuuti rek ma xaw a relax nii rek waaw yaa bëgg a xam daal def yëfu kii rek yëfu jéeg bu ndaw daal. yëfu jéeg bu ndaw teg nga ko ci code awa yaay awa na la jëg mais Jabi tey Papa Youh moo woote Esplanade Grand Théâtre gis nga yaa fi ne tey moo woote Esplanade Grand Théâtre Sénégal ñëpp ñëw wuyu si ko Jami mën naa ne sax yow sa génn bëgg ndax xam naa ko baax mais tey da nga ñëw wuyu si Papa Youh. waaw tey nag génn bi nag wax dëgg yàlla sama borom kër moo gën a gudd maanaam li nga moom solo waaw vraiment c'est la première fois may ci grand bal bi daaw ak ren tey la ñu ñëwee diw di bëri vraiment neex na boo ñëwee de la ay souvenir ba la fi marqué te lii de rencontre aussi dañ koy gis nga xamante ne sa fan wala ay at wala ay weer di sa wala da ngeen ñëw saa ko nekk après loolu ça fait quelque chose daal. nga bokk ci biir mais Papa Youh saa su nekk rek buy gën di jëm nag dañuy dëgg gën a bëgg ndax nga gisee Papa Youh organisé bi mu organisé en tant que benn acteur. waaw organisation mooy bëgg liggéey foog nga am xolu liggéey aussi am xolu liggéey ci ne macha allah dafa am ay defee vraiment ay waxaat ñëpp xale nañ gën a xool ci moom daal. awa kii fan lay jëlee boo ñu wax ci Lady Diama xel bi mooy ñëw wala yàlla am. waaw man nag sama expression dafa naturel sama jëf aussi dafa naturel saa jàppaat personnage bi yëpp ma interprété la ko muy loo xamante ne man màgguma rek bëri naa ne ay màgg bëri màgguma dugg cinéma wala ay théâtre dama ci ràmbee daan gis ay vidéo de ma bindee seen biir jàng ko aussi ñu bëri na dañuy réer ci loolu ndax man théâtre ci tóoru Mbema Diaga boobu xale laa muy soog a bëgg ma koy jaar xale laa ma ñëw armo xam nga léegi faa dooleel ñu xam nga ba pare may jàng di sàcc sama bopp léeg-léeg exclusivité laa di yow di def sàcc sama bopp di dem di def jeu d'acteur dama def jeu d'acteur rek donc ma ne yaa ci nii rek dafay dem yokk sama xam-xam ndax mbir boobu da nga def gis ko vraiment. Jabi patron kontaan na de. maa gën a kontaan lépp moom la daa gisoo ko ma fi nii mel élève seen ndax janta